asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Xamal ma TV te bës ko de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi ngeen mën di gam en direct di leen tuub di jégalu bu baax ci gëj a dugal ci chaîne bi vidéo amoon tuuti jafe-jafe rek moo taxoon waaye di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi waxtu julli yi du 9 au 15 février 2024 du 28 rajab 1445 ñu ngi salaatu 5 heures 6 heures 21 minutes suba si ñu ngi koy julli 6 heures 36 minutes tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45 minutes timis ñu ngi koy julli 19 heures 20 minutes geewee ñu ngi koy julli 20 heures 20 minutes di wax yàlla na yàlla nangul suñu jàmm lépp lu ñu ko jàmm rek yàlla ñu ko nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yàlla xiir ci boppam te lépp lu nga jàmbur yàlla nañu ko nangu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Xamal ma TV te bës ko notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi ngeen mën di ko jot en direct jërë ngeen jëf